buuru dëkk bi wala nit yi ñépp wuy si nañ pour déglu buur lum leen di wax. buur daldi na leen kan si yéen mooy dem garde mala bi nga xam ni moo nekk si tund wi. képp ku d'accord chaque weer dinaa la jox ñetti saaku or. mbooloo bi commencé waxtu kenn nanguwul loolu ndax tiit ba si yàgg si la benn xale bu góor bu ñuy woowee Abdou daldi ñëw ne nangu na def loolu sama buur. buur bi bu mu gisee ñépp ñi bañ ba mu des Abdou si la ne ko lu tax yow ñépp ñu ngi daw. Abdou daldi koy tontu ne ko dama soxla or bi pour mën a faj sama yaay. après noonu si la Abdou daldi demee këram pour mën a préparer wu. bi mu agsee si la ne yaay ji yaay damay dem ci tund bi pour surveiller mala bi fa nekk. yaay ji daldi koy tontu nu tax yow. Abdou ne ko dañu ma fay or wu bari te loolu dina tax yow di nga mën a faju. yaay ji daldi koy xool ak ay bëtu yërmande. après si la ko joxee benn chaîne ne ko lii nii dina la aar. Abdou dem na pour préparer wu. après si la daldi jël yoon bi pour dem fële sa tund mool pour mën a surveiller ki nga xam ne mooy mala bi. yoon bi nag Abdou daldi jàmmaar lool ay jafe-jafe. bu fi njëkk mooy bi mu doon jàll ci pont bi. Abdou dafa naroon daanu mais nag téye na bu dëgër ci buum bi ba daldi dem. ba ñu julee foofu mu daldi taw bu métti. foofu sedd na torop. ci yoon bi Abdou daldi gis benn yëre ci la ko solee pour mën a continuer yoonam. beneen jafe-jafe bi nag mu nekk yéeg bi pour mën a dem fi nga xam ni mooy si tund woowu. yéeg bi daldi metti torop ci Abdou. Abdou saay bu xalaatee yaayam rekk danaan dama ko war a def ngir sama yaay. après loolu si la Abdou daldi agsee foofu nga xam ni mooy si tund woowu pour mën a surveiller li nga xam ni mooy mala bu fa nekk. bi mu ñëwee nag benn ci ay nit yi doon gaare foofu nee nañ Abdou moytul bu baax tii dafa soxor. mais Abdou tontuwul. teg na ay bagaasam pour préparer wu. gar yi dem nañ guddi gi jot na ci la Abdou daldi toogee di xoolante moom ak mala boobu noonu nga xam ni moo nekk ci biir gaal boobu noonu. ay fan ni ngi jàll saa yu bu suba jotee rekk Abdou da ko daan indil lekk. mala bu jigéen boobu noonu nag dafa daan jël lekk bi di xool Abdou ci bët sans def dara. benn guddi nag Abdou jéeg saay daldi dégg benn xiiru mais nag ci la xamee ni xiiru boobu noonu ci biir cage boobu noonu la jóge. instant boobu noonu nag ci la ñaari garde yi daldi ñëw. ñoom nag dañoo ñëwee ak mer. ci la kenn ki daldi jël bant bu mu yoroon daldi koy dóor ci wañ bu nekk ci cage bi. Abdou daldi na leen bu leen ko laal. benn ci garde yi di reetaan ne ko danga koy défendre kii benn mala kese la. Abdou daldi tontu ne ko déedéet kii comprendre na lépp lu muy def teg ci soxorul. si noonu lépp daldi kalmu. sa beneen bis ba nag gar yi daldi ñëwaat. si la jëlee Abdou daldi koy sos ci wañ yi nga xam ni moo nekk ci cage bi. mala boobu nga xam ne ci biir mu daldi mer mu daldi koy xosi ak wéy yi nga xam ni moo nekk ci tànkam.
gar boobu nag daa di daanu tëdd. Abdou daa di tiit boole ko noyyi yu foor. Si la disee tamit benn caabi si suuf. mu daa di koy jël daa di tijji kaas boogu noonu. si la mala bi daa di génn ñoom ñaar seen bët yi dajante. après si la mala boogu noonu daa di dem yoonam. Abdou tamit daa di décidé dellu fi nga xam ni mooy sa village ba. bi mu demee nag daane buur bi gàdd yi ñoroon jaay am fit ba daa di tijje buntu bi. bi ñu ko tijjee nag mala bi dafa ànd ak mer. si la génnee ba daa di attaqué garde yi ñoom ñëpp dañoo mujjee faatu. mais man mujjee maa rey. teg si buur mala boogu noonu ma gis nekkul mala bu soxor. nit yi ñoo ko comprendre rek. te su ma sañoon dangeen koy bàyyi mu nekk si jàmmam. man mi gëm naa ni bu ko nit yi sonalul wala ñu koy teg lu metti du def dara. benn mbindeef. buur bu mu gisee Abdou nu muy waxee si la xam ni loolu noonu nag jot na ñu dawal ko si village bi. après si la waxee waa village bi bàyyi leen mala boogu noonu on nekk si jàmmam. gëm naa ni li Abdou wax mooy yoon. depuis jour boobu nag mala bi mu ci jàmmam waa village bi tamit ñun si jàmm. bu fekkee genre histoire yi neex na la bul fàtte abonné aimer partager ak commenter. bul fàtte aussi partager ko ak say xarit ngeen xam ni doole mën a rate yeneen histoire yi.